أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وصلاة وسلاما وبركة تقول بها للشيخ القديم ما اخترت ورديت له في الآل والمآل عون قيام وبك نستعين yow borom leeri tay ma yàlla sëñ bu mag bi li nga xam lépp ci nga neel yu mu foogul may gu may dool yaay ngërëm di ma yaatal di ma leeral di may bégal di ma baaxal yow borom leeri tay ma yàlla sëñ bu mag bi li nga xam lépp ci nga neel yu mu foogul may gu may yóbbu may doxu la ma tànnal di ko bindal mu may gisal di ma leeral yow borom leeri tay ma yàlla sëñ bu mag bi li nga xam lépp di nga neel yu mu foogul may gu naatal sama ngërëm sama doom yi dolli waan may taxoo di ko bindal sant naa lool ci may daral fii fi Tuuba di ma leeral la leer doon di ma dollil yow mi dul faatu day daral sëñ bu mag bi di ko teddal te koy manal mbir mu yombul yow mi dul lottu tey fabal lépp lu yiw may ko sëñ bi da koy daral di ko dollil yow borom kun ma yal sëriñ bi fi Tuuba li nga xam lépp ji nga neel aji xéewal may ko dollil Seex Mustafa lu ñu dul lim ci nga nee la ngërëm yu rëy mu foogul yow borom kun ma yal sëriñ bi fi Tuuba li nga xam lépp ji nga neel aji xéewal may ko dollil Seex Fallu lee di ko yaat naatal di ko yaatal da koy daral di ko baaxal may ko dollil Seex Fallu lee di ko naatal di ko yaatal te koy daral di ko féexal yow borom kun mayal sëriñ bi fi Tuuba li nga xam lépp ji nga neel ak xéewal may ko dollil Abdul Ahad xéewal ak wér di ko jagleel da koy teral di ko naatal yow borom kun mayal sëriñ bi fi Tuuba li nga xam lépp ji nga neel ak xéewal may gu may ram tey taxoo delli xéewal Abdu Xaadir da koy teral di ko yéegal yow borom kun mayal sëriñ bi fi Tuuba li nga xam lépp ji nga neel ak xéewal may gu dolli saalix li mut li borom xam ci nga neel ak ay may yu rëy yu ko jaaxal yow mi moom lépp tey mayal gën gi xéewal ak i mbégte ngërëm yu rëy ki nga kennal yaa teral sëñ bi yaa ko may jeexul yaa ko màggal te yaa ko jox may tuutul sama ruugi jël naa ko jox ki ma dooleel di ma leeral damay daral di ma dollil sama ruugi jël naa ko jox ki ma naatal di ma dollil nga neel yu rëy yu ma foogul kooka mooy genn sun borom moo ko kennal moo ko baaxal mu raw ñu lool di ñu teddal amadoo raw te moo ñu may sunu may moo ma dooleel te may wéral di ma sellal amutum kam yàlla ko may sunu ruuy moo ko teddal te moo ko gën moo ko kennal amutum kam yàlla ko def gën ji aw yoon moo ko sellal te moo ko may lu ko géejal sama ruugi jox naa ko man ki ma dooleel di ma dollil nga neel yi may gën a baaxal ki ma leeral la leeru toon moo ma teddal
ki ma dooleel dama teral may toogul yow borom kun mayal sëriñ bi nga kennal li nga xam lépp ji ma yaa gën di xéewal may gu may gin di may taxoo di ko bindal di ko kennal te koy gërëm di ko ñaanal yow borom kun mayal sëriñ bi nga kennal li nga xam lépp ji ma yaa gën di xéewal may gu may aar mayam ci moom di ko bindal di ko màggal tey may tumbur mu ko neexul yow borom kun mayal sëriñ bi nga kennal li nga xam lépp ji ma yaa gën di xéewal may gu leeral murid te yokku saaleex li borom xam tey ngeneel yu mu foogul yow borom kun mayal sëriñ bi nga kennal li nga xam lépp ji ngeneel ak xéewal may gu may sàmm may sawar te taxoo wér gana am jàmm tey dëgër di ko bindal ki ma dooleel dama wéral dolli may maa ngi koy sant bis bu set di ko màggal ki ma dooleel dama xamal li ma réeroon maa ngi koy sant tey taxoo di ko kennal ki ma dooleel dama amal may yombul maa ngi koy sant yàlla may gën a leeral yow borom may dee ko may li nga xam ci gën gi xeewal ak i gërëm di ko dollil may gu may yokk may sawar di ko kennal di ko bindal te koy gërëm di ko santal yow borom may dee ko may li nga xam ci gën gi xeewal ak i gërëm di ko dollil may gu may dolli may taxoo di ko yaakaar di ko màggal te koy waxal di ko bindal yow borom may dee ko may li nga xam ci gën gi xeewal ak i gërëm di ko dollil may gu yaatal murid yi dolli leen leer gën a naatal seen tool yi gën a baaxal yow borom may dee ko may li nga xam ci gën a xeel ak i ngërëm di ko dollil may gu may yokk may taxoo di ko bindal di ko leeral mu may gërëm di ma naatal yow borom may dee ko may li nga xam ci gën di xeewal ak i ngërëm di ko dollil may gu may dolli may taxoo gën di xéewal te gërëm sëñ bi mooy taxoo di ma yaatal sant naa lool ki may manal di ma dooleel kooka mooy kenn sun borom moo ko jeexal sant naa lool ki may manal di ma dooleel kooka mooy kenn moo waral du ma jeexal sama waaji dama gisal gën gi aw yoon moo ma dollil xéewali may gën a àggal waaju koy topp daari am gën gi xéewal waaju koy dëddu dootu am gën xéewal waaju koy sopp daadi am du ko dekkal waaju koy bañ bur yàlla mi du ko seexal sant naa man sëriñ bu mag bi ma reeloo moo ma yokkal xéewali may gën a sellal moo ma andil loo xam ne ni rëy na ak rëy moo ma dooleel danaa ko wax yaa ma yaatal sama waaji dama teral dolli may ndam yu rëy ci man bi ma leeral sama ruugi jox naa ko tey ki ma dooleel gën ji ay may te may teral di ma dollil sant naa lool ki tax ma doon ku ñu baaxal sant naa lool ki tax ma raw laf lu baaxul kii fi Tuuba
xamal gën di xam-xam kii fi Tuuba dama amal di ma leeral kii fi Tuuba dama bégal dolli may kii fi Tuuba amul morom moo ma géejal kii fi Tuuba moo tax ma jag moo ma barkeel dama koy sant te taxoo di ko bindal yow mi dul jeera tey ma yàlla képp xeewal sëñ bu mag bi dakay daral di ko naadal may gu may gin bi may sawar ami xeewal te taxoo sant bis bu set ak a leeral yow mi dul jeera tey ma yàlla sëñ bu mag bi li nga xam lépp ci garam aji xeewal may gu may dool yaa weer ak mucc guy saax ba ma yeggal saana li may tey lu ma jeexul may gu may dool